yow Islam yow diine yërmande leeral nga suuf jubal xeet yi réeroo yow diine bi Yàlla gërëm yow Islam yow diine yërmande. bismillahi rahmaani rahim. li ñuy nett li tey di ko wone ak di ko waxtaanee mooy béréb bi nga xamee ne moo di daaray Kokki mu nekk Rëmz di melokaan ci fii ci biir Sénégal ci njàngalem alxuraan. daaray Kokki jooju nag ma nga ca diwaanu Njàmbur digganteem ak Ndakaaru toll ci 200 kilomètres ak fanweer. ñu ngi ko sampoon ci atum 1939. kilifa diina gu mag gu ñu wax Ahmad Saxiir Lo moo ko sosoon waaye boobu ba léegi nag nit ñu baree bari moo xam góor lañ mag ndaw ak i jigéen kum ci mën a doon ñu takku ci réew mi jaar nañ ci bërëb boobu nga xamee ne moo di Kokki mu nekk kër gu mag goo xam ne gii këru diine la. daaray Kokki itam bokk ci béréb yi nga xamee ne daañu gën a yaatal ëttub développement ak lépp loo xam ne lii jëm na ci luy suqali réew mi jëmale ko ca kanam waaye itam defar jëmmi doomu aadama. mu nekk nag tey jii béréb boo xam ne bii mën nañ wax ne melokaanam rëy na lool. mën na nekk xeetu monument boo xam ne bii sax lii tubaab bi duppee monument historique classé ca lañ ko boole. daaray Kokki ci biir Sénégal day daanaka boo ko seetloo misaal la ci njàngalem alxuraan te ca misaal yi gën a kawe itam ca la bokk. ñu xam ko nag mu di dëkk bu yàgg boo xam ne bii ci taarixu réew mi xameef na ko ràññee ko itam ci njàngalem alxuraan. ci 1939 gannaaw ba nga xamee ne samp nañ ko ci kilifteefu Ahmad Saxiir Lo daara jooju daanaka ay junniy ndongo ci at mu mën ci doon ak foo mën a toll at moo mën a doon di gone ba ngay am 20 fukki at ñaare daara jooju dalal na leen ci biir Sénégal. tey jii nag ñi ëpp solo ci biir Sénégal ñu bari jaar nañ foofule. samp na ay kilifa yoo xam ni ci wàllu administration la jàngale na génne na itam ay imam ay jàngalekat ay cadre ñoo xam ne ñi ay universitaire lañ nekk ay kàngama ci wàllu xam-xam ak nit ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci seen mbiri bopp yàlla defal leen ci sutura ñu duppee leen ay homme d'affaires. daara jooju daal royuwaay la boo xam ne bii ci njàngalem alxuraan ak njàngalem diine amu ci moroom. béréb boobu nga xam ne bérébu xam-xam la bérébu jàng la bérébu taalibe la fa la ñu fekk nag kilifa gi nga xam ne moo fa nekk tey jii di Sëriñ Moxtaar Lo mi nga xam ne itam bi ñu yegsee dalal nañu te amuñu ci benn coono ngir yàlla ak taraange alxuraan rek a tax mu def ko. asalaamaaleykum. nu tàmbalee sant yàlla julli ci yonent bi di rafetlu liggéey bi nga xam ne fas nañ ko ci yéen tàmbalee ci wàllu daara ji. daaray Kokki mu di daara joo xam ne yi li ko tax a jóg muy jàngale ak yar jàngal doomi julli ni ak yar leen moom lañ ko fondé woon. ki doon jox sëriñ bi liggéey bi itam bisub gàmmu la mu ni ko ñëw tey la bisub gàmmu waaye yow ñëwal dem ca sab liggéey demal Kokki ku ñëw na nga ko jàngal ngir yàlla. moo tax sëriñ bi nee na amu sañ-sañu di fayiku kenn man ndax lañu fondé woon barab bi lañ ma ne woon ku ñëw na nga ko jàngal ngir yàlla xàmmeewul kenn nag ci loolu. ku ñëw ci ay loxoom rek lam man def na ko ci yow ci jàngal la yar la teg la ci aw yoon. mooy tax azaka war an takuna na nekk nisaaban na mat nisaab nag buñ ko waxee mooy dayo bi nga xam ne si ni alal ji bu ko tollee ci charia dañ cee war a génne azaka kaamilan na doon loo xam ne si ni dafa mat sëkk nisaab milkan na doon moomeel goo xam ne. sëñ ma Saxiir moom nga xam ne kii moom moo sos daaray Kokki
fekkul baax kokki waaye diggante Louga ak ñoom rek la fekk baax foofu la dëkk waaye nag bi mu jàngee ba noppi nag turandoom sëriñam maam Cheikh Mbaye moo ko fi yebaloon na ko demal kokki ku ñëw nga jàngal ko ngir yàlla. loolu mu ngi nekk ci bisab gàmmu ci 1939 la ko fi yebaloon booba tey nag sëñ ma saxit nekk ci loolu le di jàngale ngir yàlla. yow islaam yow diine yërmande leeral nga suuf. ci 1939 ba fii nu toll nii nag lu bari jaar na fi waaye daal soppeeku yu baree bari itam jaar na fi waaye nag soppeeku yooyu nag itam ràññee na histoire kokki ndax béréb la boo xam ne bii réew mi mën na koo fàtte waaye nag boo seetloo ci ñetti fànn wala ci ñetti jamono daara joojule jaar na ca jamonoom ju njëkk ji nga xamee ne daara jaa ngay tàmbali ci 1939 ba 1958 booba ay néegu ñax rekk a fa nekkoon ñaareelu jamono ji daara ji dund mooy bi nga xamee ne yokk na tuuti aslëf booba nag dëkkuwaay yi ci daara ji ay zinc la woon mu nekk ci 1958 ba 1973 jamono ji ci mujj nag ba fii nu toll nii mooy ci 1973 ba fii nu toll lu bari nag daara jooju wëlbatiku na nekk nag léegi fii nu toll ni ay taax ak ay dëkkuwaay yoo xam ne yi yu mucc ayib la ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci daara jooju le ñooy fàttaliku jamono yooyu le xoolaat itam njàngale ma ak Amadou Sakhir Lo ci boppam jëmmi doomu aadama jooju mu nekkoon nga xamee ne borom xol bu yaatu la woon am mbëggeel lool ci wàllu jàngum alxuraan te daan ko def nag te daawu ca fayu koppar daawu ca fayu dërëm mu nekkoon daal béréb boo xam ne bii ña fa jaaroon démb ak bërki démb namp islaam namp alxuraan rek a tax looloo doon fa doon seen ay jéego. metti woon na lool nun rekk nu nekk man kër gi dang lool njàng mi mettel lool ngay jàng guddi jàng njël loo defi lu néew néew boo ñëwee nekkati seen njàng mar booleeg nag yooyu jamono cin du tàkk sa kër ga cin du tàkk sa kër ga ndox mi ni naan sax dañ koy ñaan dañ koy yelwaani ah booleeg it musunoo xëy ca demunu defi dara bu dee jamonoy bay muy mbay bu dul jamonoy mbay nga fori njëmb wala nga taxani wala nga fori sump fori sump boobu sax tudd naa ko ndax mënuma ko bañ a san a tudd am na jamono yooyu sump la ñuy añee dañuy wut pot wala ab bool tibb ko ba mu kii di ko sottil na ko ñu séddale ko bu ñu koy séddale day mel ne kuy wuure def ko ay pax nii wala léeg-léeg it nu añee gerte gu kenn toggul kenn lakku ko guddi moom dañu koy yelwaan loo am muy sa wërsëg yelwaan ma kat te le sëriñ bi bokk moom lay nekk gannaaw yàlla moom it moom lay nekk bu amee gan moom lay nekk. moom nag ci boppam di kilifa googu la di sëriñ Mat Sakhir Lo xër gu mu xëroon jàngale gu mënoon a jàngale lislaam gu mu bëggoon lislaam moo taxoon daana faral di wax ci ay kàddoom naan man sëñ Mat Sakhir Lo day su fekkoonte ne mën naa fay wëy juru ndongo yi ngir dugal ci seen bopp alxuraan ñu jox ma seeni doom day su keroogee man dinaa ko fayal sama bopp dinaa ko defal sama bopp ngir yàlla jàngal leen alxuraan dugal tamit formation boobu la ci seeni bopp. sëñ Mat Sakhir it nag nekk ca loolu di jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xam di yeete loolu moo doon métier am loolu it la defoon moo doon léppam mosu koo jaxaseeg dara mosu koo boole ak dara it nag la doon yéeneem doon bëgg-bëggam tamit daan wax ne su ma amoon alal ju ko mate su fekkee ne jox nga ma sa doom di ko ngir ma jàngal ko dama lay fay yow baay bi fay ndey ji di fay xale bi jàngal ko ba mu am alquran am xam-xamam mu dem ma dem yàlla bu ngi seen teet ba kër yawmal xiyaam ñu ne ko loolu loo ci jublu xanaa wut payu yàlla rek la ci jublu
bëggumaa nekk sëriñ boo xam ne bii day jëriñoo taalibe bi waaye damaa bëgg nekk sëriñ boo xam ne bii day jëriñ taalibe bi loolu moo tax sëriñ Mat Saxiir amul ay taalibe moom ay doom la am ñim jàngal ñëpp ay doom lañ te ñoom ñëpp ko soppit nag te ñoom ñëpp te li waral sopp googu ak tamit mooy ne jëflante gi ni mu daan jëflante ak ñoom fi mu leen tegoon bët bi mu leen doon xoole kenn ku nekk bët bi mu la daan xoole mooy ne bu raw waajur di xoole doom bët bu raw boobu la doon xoole xale yëpp yërmande jooje it la amoon ci ñoom cofeel googa it la amoon ci ñoom moo doon sëñ daara bi moo doon ilimaan ji moo doon taxawaayu baay moo doon taxawaayu docteur bi néegam comprimé yaa ngi nii ay aspirine ak nangam ku feebar ci moom ngay ñëw ñu ne ko lu tax néegu ñax bi ñu ne ko dër ko wala nangam ko mu ne duma ko dër dañ koy bàyyi nii mu nekk ruum bi nii mu mel nii nekk suuf ngir ku feebar kenn ku nekk su ñëwee mën fee tëdd mu ëpp yërmande lu ñuy wax tawaado moom la ñuy wax modestie ak oyof ak bëgg yàlla ak bëgg alxuraan ak bëgg rasulaay jeex ca takk moom rek laa ko mën a waatal xamul lenn luul jàngale alxuraan ak jaamu yàlla ak liggéey Baye Mat Saxiir amul xaalis amul tool amul mboomu rafet amul dara ginaar amul ko wax ma la bëy bay dem ci nag mbaa gileem musula moom lenn dara amu ko musu maa gis musul mboomu bees ñu ñawal ko musal ko musu ma gis buñ ko fa mësaan indi it joxe ko sarax am na mag ñum kaan yónnee ki dëkk ba dàll yi ñu sayit ndax ñaari dàll yi càmmeñ loolu ñaari ndejoor doo xame dàll yi dina màgget ba doo xamee wu càmmeñ woogu ndejoor bi mbaxana mu xonq moo mag yaakaar naa bi mu génnee àddina it moom lañu fekk boppam biñ demee ba waa këram yaakaar na am na lu ñu doon ci moom fekkuñ ko kub su ndax yaakaar naa lañ fekk ca mosuwaaram lañ fekk ca poosam yaakaar naa weesuwul fukki dërëm ak xaw ma lan ay weccet la waa kër boppam ci boppam bañ koy doon ci boppam am mbubam waa këram ay soxnaam ay menn mbubam lañ jël daggate ko xarite ko kenn ku nekk jël ci am morso ndax daan wax ne ab sàmm su fekkee dañ laa jox ak jur ne la sàmm ko nga dem ca kër ga tëdd yi nelaw maanaam jur ga danañ ruur te doo ko yëg te damaa bëgg a nekk fii di jege xale yi di ma jege ñoom ñëpp ñuy am accès ci man waxtu wu mu mënti doon. nit ci melekaanu diine ci melekaanu simplicité ci moom la démarré ndax tey jii ñun dañ ko ñeme woon torop waaye yabuñ ko daa leen toog di waxtaan ak moom di xàqtaaye kere waaye bu décidé ni lii la jeex waaye muy dox sax ñu jàpp ci moom mi xëcc ñeme woon nañ ko xam nga loo xam ne tamit lu doy waar Sëñ Mat Saxiir Lo bon daara gi daan nañ togg mais daana am moom ay cere yoo xam ne nii moom lañ koy indil mais moom bu ñëwee daanaka jamais ñun ñu gis ko mu lekk ci lu bari ñaari baaraamam wala dara moom daal jaaxaloon nañ mais daf ko daan denc ci suufu lal bi bu toogee bu guddi ba xale yi tëdd muy topp xale yi tëdd yi néew doole mu leen di yee ndànk-ndànk ñëw di leen jox ñuy lekk. li mu préparé ci ay nit pour ñu mën a nekk nit ñu apte ëllëg servir seeni réew ci wàllu économique ci wàllu social waaye ci wàllu nekkin ci wàllu éducation kenn ku ci nekk xam na ne Sénégal ci niveau yëpp di nga fa fekk njabootu kokki bu dee ci wàllu éducation ba ña nga fa di jàngale bu dee ci corps diplomatique ba ña nga fa di servir waaye bu dee ci wàllu économique kenn ku ci nekk xam na taxawaay bu mag bi nga xam ne sëñ bi taxawoon na ko waaye dafa nekkoon nit ku mënoon a yar ku bëggoon xale koo xam ne li nekkoon yitteem yëpp mooy daara ja day jamono jooju nekkoon na 2 junni ak juróom benn téeméer waaye moom day ak sëñ Maxtaar Naarloo mee fa nekk ñoo bokkoon yor daara ji waaye yoroon philosophie boo xam ne moom la sëñ bi yoree woon daara ji mooy bëggul gone gu jooy man képp ku nekkoon ca daara ji rek xam ne fi ma sëñ bi tegoon ci ñeewant ma ti bëggul kenn ku ma laal kon daara jooju nga xam ni damay wax ni daara xiif jig na ko tilim jig na ko wéetaay jig na ko ñàkk jàng rek ko jigut te sëñ Mat Saxiir ku daan bàyyi xel loolu la moo tax nit jugewul kokki lu dul la nga war a gàddu ci xam-xam ak ci yar sëñ Mat Saxiir def na ko ci yow loolu moo tax ma wax ni daaray kokki day tey ni ma waxee ne université Al Azhar tey nga xam ne lépp lu ñuy def tey ci àdduna ñi ngi leen ci laaj seen xalaat tey daara la woon xalaatu ay nit la woon waaye tey université la xayrawaan it daara la woon xalaatu ay nit la woon tey université la Zaytun daara la woon xalaatu ay nit la woon tey université la waaye Ben Bello bu Nigéria daara la woon xalaatu ay nit la woon tey université la
kon tey daaray Koki jekk na yell na mu nekk daara joo xam ni dafay servir réew mi dafay servir Afrique waaye day préparer ay nit yoo xam ne dañuy tabax adduna waaye ci dimension yépp waaye Koki nag nekk naat béréb boo xam ne bi itam béréb bu ndaje la mu di at mu nekk ñaare ñu koy faral di fàttaliku ak di yeesalaat itam njàngalem alxuraan ak itam jàppale taalibe yi xoolaat at mu nekk événement yi la fay am xool itam Koki li nga xam ne moo fay jaar ak dimbalante ba def fa ay ñaan def fa ay julli jëmale ko ci Ahmed Sakhir Lo daal di tamit fexe yi tamit ba résultat yi nga xam ne moom la fa daara ji jote génnee ñu wone ko fa jàppale jàngalekat yi gën leen encadré taxaw ci bu baax a baax itam suqaliyaat seen ay projet itam waaye yi tamit seetaat itam kilifa public yi ni ñuy jàppale itam ñu gën ko yeesalaat jàppale ko ci ndajam Koki moom bu nu fàttali ko at mu nekk ñaare day faral di am ngir yàlla ak ña fa jaaroon démb ak bërki démb ngir jàppale daara joojule Serigne Ahmed Sakhir Lo nekkoon nit koo xam ne kii pédagogue la jàngalekat la li arab yi wax turuqu tadrus xam na nañ ko daan defee xam tëraliin ya xam jaaraliin ya nanga woon nekk doomu daara ba noppee tam di former ak a waajal ay doomi jàmbur mu nekkoon nit koo xam ni kii xam-xamam ak expérience am nekkoon na loo xam ni kenn mënu ko nat seetlu na nit bu baax a baax cam njàngaleem ak itam nam ko doon defalee am na fa fi nu toll nii ay professeurs yu fa nekk yu maandu yu mën a jàng ñu am xam-xam te ni ngi nampe ci xam-xamu Ahmed Sakhir Lo boobule. Cheikh Ahmed Sakhir Lo formation bi mu daa joxe nii la demee nit ki bu jëkkee li muy jëkk a dugal ci moom mooy alquranul karim fexe ba mu mokkal ko bu fekkente ni loolu mën naa nekk mokkal ko ci baat ya waaye mokkal ko tam ci jikko ya mokkal ko tam ci jëf ya bu jógee ci loolu mu ubbil ko beneen cycle boo xam ne nii la ñu war a jàng yépp ma nga fa dana am cycle boo xam ne ni cycle primaire la lam fay jàng lépp loo xam ne nii des koy jàng ci école publique da ko fa daa jàngale waaye ànd ak njàng mi njàngum diine la njàngum lislaam la njàngum arab la yooyu yépp lay boole ba nga xam ne bu jeexalee cycle boobu dafay daal di nekk koo xam ne nii dafay am niveau ku jeexal cycle primaire. ku weddi xas yi rek da nga ko xamul ak jagle ku koy weddi da nga ko xamul wala jëflante wala ak moom ndax nit ñi daan def alxuraan di ko tare ci kër gi foofu ak ni ñu ko daan taree noonu ay gunu yu tuut la noonu mën nu koo nettali bu wér li wér daal mooy bu ñu lay dalal baa da nga ci teg sa baaraam ci àlluba ji baa siin miim nun daaw na wax miima la daaw ñu wax liif alif lan daan wax laam da wax laam deet laam al saxeerit nun ha saxeer lan daan wax bon am nañu nun daan jànge noonu njàng mu wér la nag boo demee man 28 lettres yi muy ñaar fukki ak juróom-ñett ñu doog la ko commencé maasal nga di ko ijj bi as mi laa hi